alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waa mbokk yi ba léegi mooy ci heure yi nga xamante ne dafa aju ci julli ndax xam ngeen ni julli yowmal qiyaama bokk na ci jëf yu njëkk a xoolal nit ki mooy bu ñu yegsee yowmal qiyaama mooy suñu julli sa julli bu baaxee fekk nga doon wéetal borom bi subhaanahu wa taala yàlla mën na la baal macha allah li ci des waaye nag sa julli bu bonee moom lu ci des tamit mën na bon moo tax mbokk yi nañu bàyyi xel ci julli waa ndax dafa bëri ay erreur yoo lu bari sax yu ñuy def des fois xëy na tayuñu ko waaye nañu jàng xam suñu diine nañ dem laaj macha allah bokk na ci erreur yi mooy ñu bari dañ koy def ci góor ñi ak ci jigéen ñi yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu ci erreur yoo xamante ni da nga koy gis ci julli da ngay gis koo xam day ñoo taxaw di julli ni allahu akbar gis nga mu ngi julli mais normalement dafa war a xool boo nee allahu akbar mooy fi ngay teg sa jë ak sa bakkan ndax nit ki buy sujjóot jë bi ak bakkan bi yëpp ñoo war a laal suuf am ñoo xamante ni jë bi rek la ñuy teg bakkan bi du laal lii ci erreur yi la mooy jë bi day tegu waaye bakkan bi tamit day tegu ci suuf si donc foofu nga xam ne fa la jë bi ak bakkan bi di tegu foofu ngay xool boo ne allahu akbar fa ngay xool naam booy julli ba mu des soo yeggee di taaya fi ngay taaya nga xool sa baaraam mën nga xool sa baaraam booy taaya mooy catu baaraam bi nii la ko yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale donc booy xool boo taxawee nga xool fi ngay teg après sa jë ak bakkan bi waaye da nga gis ñoo xam ne ci erreur dañ naan allahu akbar gis nga di jàng mais ñuy xool fépp kuy romb ñu gunge ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim lii baaxul gis nga yow yaa ngi julli mais fu ne ngay xool nit ku romb nga gunge ko ba mu yegg bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu yegg nga delluwaat am ñoo xam ne dañuy julli alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu lii baaxul yaa ngi xool ci kaw foofu tamit erreur la bu ñu war a moytu ci julli ñu bari nag dañ koy def daan allahu akbar rek teen alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in déedéet lii baaxul doo xool ci kanam doo xool droite doo xool gauche doo xool ci kaw fi ngay xool mooy comme ni ma ko xasam mooy fi ngay teg sa jë ak sa bakkan lii ci erreur yi la donc booy xoolal fi ngay tegi sa jë ak sa bakkan incha allah bokk na ba léegi ci erreur yi incha allah ñett la ñu jël après nañ ko def yeneen yi comme nuñ koy def d'habitude rek bokk na ci erreur da ngay gis ko xam day dugg ci julli bi allahu akbar yaa xamti lool allahu akbar di bouger rek xoolal bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim lii baaxul xoolal kii mel ni rappeur mel ni kuy rap di julli gis na bismillah déedéet teeyal sa julli nga bàyyi di bouger am ñoo xam dañuy taxaw bouger taxaw nii di jàng bu gaaw déedéet jàng bu teey nga jéem a concentré wu ci li ngay jàng waaye bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam lii moom da ngay sonn ay at waaye doo fayeeku soo jullee nii pendant 50 ans amuloo benn tiyaaba ci say julli bal ay bàkkaar nga ci am yàlla nañu yàlla jéggal bokk na ci erreur yi donc ba léegi ci julli da ngay góor ñi wala ak jigéen ñi ba léegi yenn góor yi muy julli dañuy sol loo xamante ni lu seere la ba ci jigéen ñi sax loolu baaxul wala bu dee góor yi ñu sol ay t-shirt wala ay chemise yoo xam ne bu sujootee dañuy gis ndiggali yaram bi day feeñ yow tam sa julli baaxul na nga sol loo xam ne lu jot la kuy julli muy góor wala jigéen waruloo sol loo xam ne lu seere la waruloo sol loo xamante ni mu ngoog lu yaraax la ba dañuy gis sa yaram bu dee jigéen waruloo sol loo xam ne lu gàtt la da ngay gis des fois jigéen dañoo rek sol benn yére nii rek yaram bi yëpp di feeñ lii baaxul mooy sa loxo fii moo war a feeñ bu dee jigéen waaw fii mooy feeñ booy julli waaw ak sa kanam waaw mooy feeñ waaye tànk yi warul feeñ su dee jigéen nga war nga sol loo xam ne lu wàcc la ba sa tànk du feeñ wala boog bu dee wàcc na mais tànk yi day feeñ tuuti nga sol kawas waaye jigéen yoo xam dañuy julli seen yaram bi yëpp ci biti wala boog seen tànk yi ñuy gis seen yeel yi loolu baaxul tamit wala boog ñuy julli ñuy gis seen karaw yi loolu tamit cay erreur la boo dajeg lii ci yàlla xamal ni kon sa julli baaxul nañ ci bàyyi xel mbokk yi góor yi nañ ci bàyyi xel mbokk yi jigéen incha allah donc góor ñu bari tamit bu ñuy julli ci seen erreur mooy di julli mais sol yëre yoo xamante ni day buubu yëre buy buubu moom jigéen moom moo ko war a def waaye góor buy sol yëre buy buubu loolu baaxul sa góor buy sol na góorgóorlu ba tubéy bu muy sol wala yëre bu muy sol mooy bu mu dépassé li nga xamante ne moom mooy cheville mooy cheville loolu moom mooy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ ci bàyyi xel yàlla na yàlla
jéggal ñu suñuy bàkkaar ba yowmal qiyaama buñ dajeek yàlla yàlla kontaan ci ñun kontaan suñuy jaamu yàlla kontaan suñuy julli incha allah ba boole ñu ci waa aljanna yi ñun ñëpp yàlla na yàlla jéggal ñu ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ak ay problème ay situation yu metti yàlla na yàlla taxaw leen sàmm leen yàlla na yàlla suturaal leen macha allah yàlla na yàlla taxaw julli ñi fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla yërëm ñu ñun ñëpp dugal ñu aljanna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh